aoudubillahi min sheytaani irajim bismillahi irahmaani irahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni nu ko baaxoo defee at mu jot ci barab bu tedd bii ci weeru tedd wii ci kanam kilifa yu tedd yi nga xam ne sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñooy ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te mottali ay naalam te ñu ànd ko ak moom waaye ci ndigalul alxalifatul am li taifatil muridiya a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara yàlla na ko sunu borom gën a yàggal gën koo wéral mottali naal yim naal yëpp te mu ànd kook jullit yëpp ànd kook taalibe yëpp bu ngeen gisee jataay bii da ngeen xam ne la daan xew ci weer wii ci pàkk bu tedd bii muy Tuuba jege seeti na mu di màggaluk Cheikhul Xadim gii ñuy defee fii ci Tuuba ci Daarul Xuddus ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke ni mu ko baaxoo defee rek ci waxtu woo xamee ne màggal gi jub si na sëriñ Ahmadu mi nga xam ne moo ko nekkal fii ci pàkk bu tedd bii ànd ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp ànd tamit ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Baara gépp waaye ànd tamit ak njabootuk sëriñ Touba gépp jataay bi niñ ko waxee sëriñ Ahmadul Mokhtar mi ngi nii toog waaye sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde moom sëriñ Mbacke Madina mi ngi nii toog sëriñ Cheikh Coro moom sëriñ Basiru Xujja Jeng moom Cheikh Mouhamadul Amin mi ngi nii toog waaye sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdul Xadim moom Cheikh Mouhamadul Amin mi ngi nii toog ñoom it ñu toogal fii Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Amin te it njabootu Daarul Xuddus ak guy mbind naka jekk ni ñu ànde rek lañ masti ànde dale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Amin sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi ngi nii toog waaye itam sëriñ Baara Mbacke moom sëriñ Dan Xariloo Mbacke mi ngi nii toog sëriñ Abdoul Ahad Mbacke itam moom sëriñ Aliou Mbacke moom sëriñ Modou Moussa mi ngi nii toog waaye sëriñ Amsatu Mbacke moom sëriñ Amar Fall Mbacke ak soxna Daba Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi nii toog ak magi taalibe yëpp ak daayira yëpp daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi nag suñ ci tuddee diiwaanul muridi gi nga xam ne sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Amadou Mbacke moo ko jiite te daayira yi aju ci Daaru Xuddus yëpp sos ci dana doy sëkk ngir ñu présenter daayira yi bis bi nag niñ ko xamee rek mooy ñaar fukki fan wala ñaar fukki guddi ci weeru Tamxarit muy bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim ñibbisee woon ci dëkkam bii te taawam ba xalifaam ba a Cheikh Mouhamadul Moustapha indi woon ko fi ren jii nag di juróom-ñeent fukkeelu at ak juróom-ñeent bi sëriñ bi ñibbisee ci dëkk bi ba léegi mel ne déwén rek mooy téeméeru la at bi sëriñ bi joxe ndigal nag ngir nañ ko daan woote rek ñu woote ko ni woote bi itam niñ ko xamee màggal gi mi ngi tolloo ak juróom-benn fan ci mois d'août 2023 waaye itam di tombeek fukki fan ak juróom-ñeent di ñaar fukkeelu guddi ci 1445 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi leen di nuyu leen sant ci wusi bi ngeen wusi ci woote bi ngir leen fa dajale di tax ñu woote nag maa jox sama kàddu sëñ Modou Bara. mbokki julli yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sun kilifa gi di Baye Ahmadul Mokhtar Mbacke ginnaaw bu mu diisoo ak ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke jëlee ndigal ci moom ci woote li muy woote lan la waxtu wi ak barab bi ak jataay bi am na lum ci junju woote bi mooy bés bi nga xamante ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi liggéey ba matoon ci njaareem mu joxoon ndigal taalibeem ba jëwriñam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha kam tarbiya ba doyloo ko ci kanamam ak ci ginnaawam ni ko
waxtu woo xamante ni sunu borom dikk na akub dogalam Touba la googi nag Cheikh Mouhamadul Moustapha indi sëriñ bi Touba ci contexte bu jafe ngir ñett yi daje tubaab bi boobu ma nga fa te dëkk gi gënalu ko sëñ bi it liggéey bi matewul fii ci dëkk bi njaareem la mu war koo jëlee njaareem itam indi Touba ñett yooyu nag li mu laaj lépp ci xel ak ci taxawaay ak ci baatin ak ci yitte ak yëg Cheikh Mouhamadoul Moustapha def na ci lu kawe njort ndax def na ko taxat dammul loolu nag dafa am lu muy màndargaal matuk Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak bëggu sëñ Touba defar na ko ba mu mat ba doyloo ko bëggu sëñ Touba it day am kim ko dénkit mooy ku mu wóolu di Cheikh Mouhamadoul Moustapha defal na ko nu kawe njortam gàggale ca yu bari nag yooye ba léegi nag noo ngi koy gis bokkoon na ca mu wax ko ni ko waxtu wu liggéey bi àggee nga yóbbu ma njaareem te xat dammul lépp lu leen songati dana daanu lu ngeen songet da ngeen ko daan kon nag loolu dafa doy ndam muy bis mu màgg boo xam ne sëriñ bi mi ngi ci woo mbokki jullit yépp rawatina turuqu suufiya yi ndax ñoo bokk sëñ Tuba mi ngi ciy soññi taalibe yi ndax seen bisub sëriñ la mi ngi koy fàttali bokk yi ndax seen bisub bopp la fàttali gi nag xam na ni dafay lu war waaye du lu nit ñi di fàtte mi ngi amee fii ci Touba bés bi di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram bii ñu dugg ñu fanaane ko muy ñaar fukkeelu guddi ga war a tombe dajeeg juróom benn fan ci weeru tubaab weeru août fii ci Touba lu ne nag day am garab faw mu am fu mu sax bés bi fii la sax ci Daaru Xuddoos waaye ay caram nag day law ba daj fépp fu murit nekk ci biir réew mi ak bitim réew des na ko tuddee màggalug Daaru Xuddoos ngir dàtt bi fii la waaye ni ñu bokke sëñ Touba Baye Ahmadul Maxtaar nee na noonu la ñu bokke bés bi mi ngi koy fàttali bokk yi mu bokkal sëñ Touba yépp kenn ku nekk xam na cër ba nga ca am ak taxawaay ba nga cay am loola yëg na ko xam na ko mi soññi bu baax ñii mu bokkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha te yàlla teg ko ci kanam bopp njaboot gi buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Mbacké Madina tudd ci sëriñ Cheikh Aliou Mbacké tudd ci sëriñ Abdourahman Mbacké bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma bu ci tuddee itam sëriñ Mouhamadoul Moustapha Mbacké Mouhamed dana mën a yóbbaale ñim bokkal taxawaay ñëpp ci kër gi tudd gi nag xam na ni gënalu leen waaye ku jëf ni ko jërëjëf wàññiwu ca dara dalal ngeen xelam ànd ngeen moom liggéey bi téeñal ngeen ko gàddul ngeen ko liggéey bi sagal ngeen ko ci loolu nag moom xam na ko yëg na ko te wóor na ko te yàlla ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Ahmadou Bamba rek a tax ngeen di jëf ak sagal ko moom mii fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngir bëgg koo wayafalal liggéey bi loolu xam na ko bu baax a baax kon nee na jërë ngeen jëfati ci loolu mi ngi soññi seex yi aju ci kër gi yépp yéenay matérielu liggéey bi matériel na kuy dem tool da nga yóbbaale sa matériel jumtukaay kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha mooy seex si aju ci kër gi ak taalibe yi ñu boot ak képp koo xam ne sa yaakaar ci Sëriñ Touba da nga koo jaarale Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ngi leen di fàttali li ñu bokk mi ngi koy fàttali bokkam yi bokkal Sëriñ Touba yépp ndax seen bisu bopp la li ko tàmbalee dellu siwaat ci kërug boppam gi wax na ko ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñëpp mi ngi leen di soññi ci seen yëfi bopp di soññi bokk yi nga xamante ni ay bokki sëñ bi lañ di kër maam Maharam li ci tàmbalee ci kër maam Mor Jaara ba ci kër sëñ Masamba loolu ñëpp mi ngi leen di fàttali bés bi mi ngi koy fàttali seex yi nga xam ne seen yaakaar jëpp ci yàlla dañ ko jaarale ci sëñ Touba ñu tàmbalee ci kër sëñ Adama Guèye ba ci kër sëriñ Aïssa Dieng bàyyiwu ci kenn di fàttali itam bés bi njabootu Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra day jumtukaayu sëñ Touba kon ñi ngi leen di fàttali bu baax bés bi xam nañ ni kenn fàttewu ko li ko ci gën a ñor gën ko ci yitteel nag te kenn fàttewu ko moo di njàngum alquranul karim ci na mu gën a bare te gën a sell toftal ci loo man ci xasaayit ci na mu gën a bare gën naa selle ak yu baax yi ci topp muy tawasulaat yi ci topp yépp moo xam dikrullah la salaatu ala nabi
istixfaar yu am njariñ yooyu yi nga xam ni fu jullit nekk rawatina taalibe bi da ko war a taqoo sëñ bi nee na mi ngi koy fàttali ci bis bi te lu ci waay def na bari te na sell buñ noppee def ko addiyee si Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi yéen njabootu kër gi sëñ bi nee na mi ngi fàttali wàccaayu bis bi ci yaatal gan ñi dalal leen li gan laaj lépp nañ ko fi fekk barab boo xam ni lañ lay woo boo fa fanaanee suñ borom jéggal la say bàkkaar ba nga mel ni bis ba nga juddoo woon jar na wuy ji ñaareel ba barab boo xam ni boo fa balee lu mu tuuti tuuti baleeg boobu dana setal say bàkkaar ba nga mel ni bis ba nga juddoo woon jar naa dem bale ji nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bisum njariñ dafa mat a fonk ndax Cheikh Mamadou Moustapha al Karim wax na ni ñi doon andi sëñ bi ak ñi ko doon teeru waxtu wu bis bi dellusee dañuy ñëw fanaan siwaat ci dëkk bi di màggal sëñ bi di sàkku barke ci moom di saafonteeg moom ñooñu nag képp ku bokk ak ñoom fanaan ci dëkk bi sunu borom mën na laa jéggal say bàkkaar te loolu jar na teewe liggéey bi bis bi kon sëñ bi mi ngi soññi ñëpp mi ngi woo jullit ñëpp mi ngi koy yëgal itam ki nekk ci bopp réew mi di président de la république am na cër ci moom am ab cër ci liggéey bi mi ngi ko koy fàttali ndax ñoo bokk réew mi bokk njaboot gi mi ngi koy fàttali itam mboolem autorité yi nekk ci région bi tàmbalee ko ci gouverneur ba ci nekk ci ronam ñëpp bàyyiwu ci kenn mi ngi koy fàttali itam di ci woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi ndax ñoom itam doomi réew mi nag sëñ Tuubaa ñëpp la jaboote sëñ Tuubaa ñëpp la wuuf sëñ Tuubaa ñëpp la amal njariñ kon bàyyiwul kenn boo yoree lu am njariñ di woote bis bu am njariñ da ngay woo ñëpp du am xàjj ak seen. ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu njaboot gi nag suñ ko waxee mooy njabootu Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye ci yëkkati kàddu nag ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te nekkal la yow Baye Ahmadou Makhtar ci sa njabootu bopp gi ci Touba Guy Mbind ñu ñëw ci sa wet yëkkati kàddu ngir woote ci bis bi nga xam ni bis bu màgg la bis bi nga xam ni mooy bis bi gënaloon Cheikhul Khadim ci bis yi ndax moo ko ñaanoon yàlla suñu borom waxoon ni suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bis muy bis bi nga xam ne damay daje ak yow te ji bis bii la ku tedd ki daje woon ak boromam muy bis bu am solo ci yoonu murit ci lislaam waaye lépp tënku ak aju ci ndigalu sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér ba lépp lu mu sumboo liggéey lislaam suñu borom dimbali ko mu liggéeyal ko kon ñoo ngi woote ci turu njaboot gi ci turu njabootu Cheikhul Khadim gépp li ñu ko waxee nag ci njàlbéen gi bis la boo xam ne Cheikh Moustapha mi nga xam ni bi sëriñ bi wujjee boromam moo ko jël andi ko fii ci Touba dër na ci loo xam ni ku ko xam su bis bi ñëwee lépp loo xam ni da nga ko jàppoon dina jar ci yow nga bàyyi ko ñëw fii ci wetu Baye Ahmadou Makhtar ci wetu njaboot ki ànd ko ak moom te màggal ko ni nga xam ni la ko bëggee te mooy temps si muhu bi sunnati lépp aju ci sunna ci njàngum alquranul karim jàng xasaayiti sëriñ bi zikrullahi istixfar salatu ala nabi ak yu mel noonu yëpp ni ko Cheikh Moustapha daan defee noonu lay sàkkoo ci mboolem jullit yi ñëpp taxawee ci noonu màggale ko noonu ñu ci soññ ñëpp nag di ci woo ñëpp mbokk yi xarit yi jullit yi di soññ itam mboolem taalibe yi nga xam ni ñi ngi ci bitim réew ndax xam ngeen ni màggal gi fenn fu nekk ci àddina lañ ko fay defee kon nag ñi ngi soññee mboolem taalibe yi nekk bitim réew ñëpp kenn ku nekk fa nga ko daan màggale ak na nga ko daan màggale ngeen taxaw ci ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee sëñ Moustapha nag di soññi njabootu waa ko sëñ Bara yëpp xam nañu ñoom ñëpp su màggal gi ñëwee kenn ku nekk di nga bàyyi li nga doon def nekk ci waaye mi ngi gën a soññiwaat ñëpp ñu gën cee jàpp gën koo dundal gën koo taxawu ba Baye Ahmadou Bara ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. ñoo ngi leen di fàttali bis boo xamante ne nii kenn fàttewu ko ñoo ngi leen di fàttali bis boo xamante ni noog ñëpp ci yem muy bis boo xamante ni ca la lépp baaxee te dara mënatu koo yàq ndax sëriñ bi moo waxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ni ko su ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale waaye su ngeen yaafuusee ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn moo taxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha wax ni bis boobu yi sëriñ bi fanaansee mboolem ña ko doon gunge bu bis bi del see danañ ànd ak moom fanaan fii ku fi bokk fanaan ak ñoom suñu borom jéggal say bàkkaar boo xëyee da nga mel ni liir buy door a judd ci set wecc ci ay bàkkaar
daana wax ni it yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi asirinu muharram suñ borom sàkk ko. di fàttali ñëpp itam na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha daan taxawee ca jumaa ja muy njàngum alxuraan ma ca biir rawdatu ba ak mihrab ba ak njàngum xasida ma muy jës bu muwaahibu muxaddimaat ak miimiya ci ñeenti koñu jumaa ja loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp ndax fanaan yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax muy fanaan ci luy gërëm loo suñ borom te noonu rek la ko borom woote woon mu daan wax ni képp ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma ku yor loo may jox it te am taalibe buy ñëw te yor lu mu paase jox ko ngeen ànd rooyi laa soxlawuma xaalis bi kon ñoo ngi fàttali ñëpp waaye daana wax itam nag koo xam ne tëli dalaa gaar ba mënoo ñëw su guddee xoolal mbedd ma jëm Tuubaa nga sol ko ba fu la fajar fekk nga wàññi ko suñ borom sàkk na malaaka yoo xam ne ci bis boobu dañ gàttandu ñu bëgg a ñëw fu ñu leen fekk jox leen seen wàllu ñu wàññi ko loolu coobare suñ borom la tabaarakal lasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir mat naa bàyyi xel bu baax a baax daan ci amal am mbale itam moo xamante ni bu jubsee sëñ Modou daana buublu dëkk bi ndax ni gani sëñ Tuubaa yooyu la bëgg bu ñëwee fekk dëkk bi set daan wax it ku fi buub luy tolloog tàggum piccum printemps suñ borom far say bàkkaar boobu itam jàpp nañ ko talaata di le premier ci mois de août boobu it ñu ngi ciy soññi mboolem taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp kenn ku nekk ñu tàmbalee ci penc mi jëm fa gën a sori rek fexe ba dëkk bépp set ñu ngi soññi itam bu baax a baax mboolem turandooy Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ci taxawaay yi nga xamante ni daan nañ ko taxaw ci bis bi fu turandoo nekk rek ñu ngi leen di soññ bu baax di soññ itam mboolem bokk yi nga xamante ni daan nañ ko taxawee ci sous-région bi fu mel ni Mali ak Côte d'Ivoire daan nañ ko taxawee mel ni bitim réew Italie ak France ñoom it daan nañ ko taxawee bu baax a baax ñooy fàttali ñooy ñëpp taxawaay yi nga xamante ne ni daan nañ ko taxaw muy taxawaay yu gën a mat yu gën a rafet. di fàttali bu baax a baax itam siyaaru asura biñ ci daan def ci sëñ Ahmadul Muxtaar te ahbabul Mustafa daan ko jiite waaye noo ngi fàttali mboolem daayira yi aju ci kër gi nag tàmbalee ci diwaanul muridin mboolem umma islami bi rek képp koo xamante ni jàpp nga ni amee nga Cheikh Moustapha bor daal ñoo ngi lay woo ci ziar boobee ñu delloo ci njukkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ci taxawaay yu rëy yi nga xamante ni moom la taxaw ndax Touba kat bu tollee fii mu toll ci ab taxawaay akub dayoo tëdd gi fi sëñ Touba tëdd rek ko waral loola nag murid yëpp amel nañ ko ci njukkal ndax akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni ñaan la goo xam ne sëñ Touba ñaanoon na ko waaye ña ko mandargaal bam nangu nag taxawaay bi Cheikh Mouhamadul Moustapha la kon ñoo ngi sant bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullah